bu soobee yàlla. léegi nag li ñuy def mooy jël kaddu gi rek jébbal ko tabaarakallahu kilifa gi Serigne Barhama Gueye su ko defee nag li ñu bëgg Serigne Barhama nga ñëwal ñu ci mooy diggante Baye Niass ak Mawlaaya Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif il Fatimi radiyallahu anhu foofu laa bëgg nga dut baaraam incha allah. Seydi Oustaz maa ngi lay kontaanee ba léegi maa ngi bëggee sama tuddukatu yàlla yi nga xam ne wax dëgg baatu laa ilaaha illallah yàlla def ci jagleel Mawlana Cheikh Ibrahim loo xam ne boo waxee laa ilaaha illallah da nga yëg ni dëgg yàlla lañ doon tudd. bari na amaana kuy tudd yàlla te amaana yëg-yëgam dana des waaye laa ilaaha illallah bu Mawlana Cheikh Ibrahim seen waa kër wax dëgg loolu benn la ci diine. ñu ngi lay gërëm bu baax oustaz ci laaj bi ñu laaj lu ñuy sawar a tontu la ndax Mawlana Cheikh Ibrahim digganteem ak Cheikhu Tidiane mën nañ ne lu rëy la waaye laata ñuy wax Cheikhu Tidiane ak Mawlana Cheikh Ibrahim Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne moom meññ Mawlana Cheikh Ibrahim kooku nekkoon na xalifa Cheikhu Tidiane yi radiyallahu anhu moom Alhaaji Abdoulaye Niass moomu nga xam ne moo meññ Mawlana Cheikh Ibrahim laata ñuy wax baay munoo wax baay te waxoo Alhaaji Abdoulaye ndax tey bépp maqaama boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim am na ko loolu mi ngi ko jëlee ci baayam moo tax dañ ko daan laaj baay foo jàngee mu ne walidi wa ustaaz yi mu ne man suma baay mooy suma ustaaz kon munoo wax Cheikhu Tidiane wax Mawlana Cheikh Ibrahim te tuddoo Alhaaji Abdoulaye te Alhaaji Abdoulaye moomu moom mooy ki nga xam ne moo njëkk a nekk Mawlana Cheikh Ibrahim ki njëkk a nekk woote gàmmu fii ci Sénégal mooy Mawlana Alhaaji Abdoulaye Niass loola bari na amaana ñoo xam ne xamuñ ko waaye moo njëkk a gàmmu ci Sénégal moom Mawlana Alhaaji Abdoulaye kon kooku baax na ñu wax ci tuuti balaa ñuy dugg ci diggante Cheikhu Tidiane ak ki nga xamante ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Baye Niass dafa wax ne mooy xalifa Cheikhu Tidiane yi xaqan waaye laata Baye di ko wax daf ci am waliyu yàlla yu nekk fii ci Sénégal ku ci mel ni Mawlaaya Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh wax na ne Baye mooy xalifa Cheikhu Tidiane. Alhaaji Abdoulaye bu fekkee dafa sadd ay bayti tagg ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax ne xalifatu cheikh xaqan duna tahmi mu ne kooku mooy dëgg xalifa Cheikhu Tidiane mu ne Mawlana Cheikh Ibrahima loola yemut ci waaye Cheikhu Tidiane dafa am lu mu waxoon laata ñuy wax ne kii mooy xalifa am wala kee. Cheikhu Tidiane oustaz dafa waxoon ne jamono ngi ñëw man Cheikhu Tidiane tariqa bii man maa ko woote waaye nag am na ci jamono boo xamante ne suma xalifa bi nga xam ne moo may donn dana feeñ ci jamono waaye xalifaam boobu ñu bari woote woon nañ nekk di xalifa Cheikhu Tidiane waaye nag buñ nee tey Mawlana Cheikh Ibrahim mooy xalifa Cheikhu Tidiane te amul benn dalil loola dafay yomb trop ndax bari na ñu woote xalifa Cheikhu Tidiane ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Foutiyu Cheikh Omar Foutiyu woote na ne mooy xalifa Cheikhu Tidiane Cheikh Omar Foutiyu xutbu kenn gënu ko nekk xutbu ci Afrique Cheikh Omar Foutiyu woote na ne mooy xalifa Cheikhu Tidiane waaye biñ demee ba ca kanam moom dafa wax ne Cheikhu Tidiane critères yi mu wax ne xalifa Cheikhu Tidiane nii lay mel naa lay mel Cheikh Omar Foutiyu nee na ba mu demee ba ci biir gis na ne moom ay pël rek ñoo ko topp te Cheikh Omar Foutiyu moomu ñi ko daan topp buñ daan togg añ yi nga xam ne moom la taalibey daañee danañ taxañ 600 mbaam danañ taxañ ay matt kon mbooloo moom bari woon na de 600 mbaam danañ taxañ ay matt ngir togg ci bis bi taalibe yi la ñu war a añee kon kooku yaakaar naa bu wootee xutbu yeeyoo na ko waaye nag maqaama bi duut loo xamante ne daf lay neex rek nga moom ko yàlla wa anal fadl bi yadillah yuti man yasha wallahu zul fadl azim loolu jagle rek lay noonu yàlla def mu woote ko ay at bi mu gisee ne moom mii mbir mi liñ ci wax mateewu ko dafa wàccaat maqaama boobu waaye xalifatu Cheikhu Tidiane yi
moom Baye Niass bi mu koy woote Seexu Tijaan wax na ne sama xalifa kenn du ko xam ci àddina kenn du ko xam ci àllaaxira te ñun wax nañ ne Baye xam nañ ko ñun te mooy xalifa Seexu Tijaan kon bu fekkee Seexu Tijaan wax na ne sama xalifa kenn du ko xam ci àddina kenn du ko am ci àllaaxira te ñun wax nañ ne Baye Niass mooy xalifa Seexu Tijaan kon war nañoo indi dalil buy wane ne mooy xalifa Seexu Tijaan. macha allah sëriñ bi tegal sa loxo foofu